الناس الخارج هذا هو مثل الشيخ مشايخ الخارج الجو من بعد ما تجيب الشيخ ما تجيب لا مسلم لا أدري والله ما نكون اليوم هو كان معاهم في إيطالي بو mucc ayib هذول شغلة زينة moom ak daam ak Salif yëpp foofu woowu daam naa fa juróomi at ak ñoom boo taxaw foofu si ngeen doon ñu liggéeyal Cheikh Sall seede man ak li góor gi fi ma tegoon li ma jox ci cër ni ñoom ñi jàmbaaru l'islam la maanaam gaari jàmbaaru ko Cheikh Sall moom doomu Cheikh la ci kër gi wallaahi waaye dafa def li nga xam ne sa papa moom la mas di wax ni moom taalibe la wallaahi fu mu mën a nekk taalibe la wàcce boppam ànd ak Europe yëpp di liggéeyal sax man day liggéey naa ak moom ci sëriñ il fay rek ngir intérêt que loolu moom war naa ko seede boo koy ñu gëm ko waaye rek la ñaan moo taxoon dañu tàmbali woon liggéey bi yàlla def xidma yàggul sax yàlla góor ñi jóge fi lam ñu ba ci Canada bi may ñëw fii yombul nga dajale ñi nga war a àndal ngay dem ci xayma doo ko fekk ñu sën yooyu waaye indi carnet bi ma yoroon sax mi ngi ma bàyyi sama oto waaye dañu defoon dëkk bu nekk ak dafa nekk ci waaw yàlla dimbali ñu góor ñi defoon vidéo nga fekkee ko daanaka koo ko jox rek ci diaspora bi mu joxe numéro téléphone am ñu bëggoon wut base de données boo xamee ni ñoom ñëpp dañ ciy nekk nga xam ne ba nëwëg si biir bu amee liggéey ci kër Cheikh Sall nga xam ne am nañu lim bi ci njaboot pour mën leen ko séddale ko liggéey bi nag dañu tàmbali rek jotaguñu woon leen fenn ñu tàmbalee nag ñu ne imsaat bi mi ngi jëm waaye ñi jot a ñëw tàmbali nañu fexe indi aadiya bu symbolique ci loxo Cheikh Aya waaw wax dëgg yàlla waaw boo jëmoon ca baay ba boo gisatul baay bi tamit war nga fa jox njabootam كان وعد الوالد من الوالد ما تفهم أولاد يلا ذاك الأمر ليس يموت moo tax nag ñu ne loolu ñu jotoon a tàmbali te jotul sax yéen رسام الإنسان كاو في ولاده jébbal bu baax فيه يسلم والله يا بابا قاعدين من البخير ñun xeeb nañ ko nag liggéey bi dafa tàmbali rek te yëngul mu tolloon ci 1 million. 1 million waaw 1526 euros. 1526 euros waaw. taqriban million. waaw indi nañ ko ci yàlla guddal sunu fan guddal seen fan. yàlla fay leen gën gi fay. nee na taalube. kenn mënu leen a fay. ndax joxe nañ seen bopp. joxe nañ seen alal. joxe nañu it seen i dara wàcce nañ seen bopp joxe seen daraja. nee na lii ku la ko defal. nee na sarax ci nga bokkal ndey ak baay wala sa doomu baay wala sa doomu ndijaay. amutoo daa leneen loo ko mën a fay ko. rawatina nag kii koo xamante ne ki la ko defal nekku sa doomu ndey nekku sa doomu baay nekku sa doomu nijaay. te it bokku leen sax réew bu ngeen dëkk. di leen boole mooy benn baat mooy baatu laa ilaha illa allah ak fas-fasu ngëm ak bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak diine l'islam ak barke Cheikh na Cheikh Saad Bou jëmmi Cheikh na Cheikh Saad moo leen boole. nee na loolu moo tax Cheikh na Cheikh Saad wax ne. nee na moom Cheikh na Cheikh Saad wax na ne ay taalibe mënu leen a fay
bisu àllaaxira nee na bu teewoon ay taalibeem teew yàlla ne ko Cheikh na sa saat bi yow kat àjjana nga jëm sa taalibe yëpp sawara la ñu jëm Cheikh ne ko déedéet yàlla jox ma sama place boobu nga jox sama taalibe yi ci sawara jox ma ko man Cheikh na sa saat bi te nga jox la sama place bi ma jox ci àjjana ñoom dem àjjana man ma dem sawara nee na Cheikh na sa saat bi maama wax na ne loolu rek la mën a fayee taalibe ndax bëgg gu mu bëgg taalibe yi ak fonk gu mu leen fonk ak naw gu mu leen naw waaw ak fi ñu àgg ci la ne ko Cheikh na sa saat bi yow kat àjjana nga jëm sa taalibe yëpp sawara la ñu jëm Cheikh ne ko déedéet yàlla jox ma sama place boobu nga jox sama taalibe yi ci sawara jox ma ko man Cheikh na sa saat bi te nga jox la sama place bi ma jox ci àjjana ñoom dem àjjana man ma dem sawara nee na Cheikh na sa saat bi maama wax na ne loolu rek la mën a fayee taalibe ndax bëgg gu mu bëgg taalibe yi ak fonk gu mu leen fonk ak naw gu mu leen naw waaw ak fi ñu àgg ci moom ñoom rek lañ nooyee Cheikh na taalibeem sax gënal doomam mu ne kon yàlla fay gën di fay mu ne yàlla indil joxoon nañu xalifa boo xamante ne xalifa bu mel ne moom mosu fay jaar nee na li waral moom mu wax ne nee na doomam nee na doomam ak baayam ak rakkam nee na ñooñu daal ñoom daal nee na ñooñu maanaam moom baayam mooy dëgg doomam mooy dëgg wallaahi jarbaatam moom mooy dëgg dëgg rek maanaam ku ne ci dëgg rek ànd naa ak yow te li yàlla def ci moom ci baatina loolu yéeme na ba jéggu dayoo nee na mu mosu gis ci kenn yàlla def li mu xam ci moom it ak jaamu yàlla ak ragal yàlla ak mandu nee na mosu gis ci kenn te xam wax mas na koo laaj ne ko naka yow 70 000 la ilaha illa allah par jour yi nga xamante ne sunu wérdu xaadir yi ci sunu wérdu xaadir bi la bokk mu ne ko ndax daa nga ko def mu ne ko yenn saa yi daa naa ko def rek yenn saa yi mu ne ko waaye dama naan waaye ba mu ko waxee nee na daa mer mu ne dama wax ne daa nga ko def mu mer nee na من يوم اللي بلغت 18 سنه ما قد تردات ما هو الا الديسان mu ne ko bi ma amee 18 ans bis bu nekk 70 000 la ilaha illallah yooyu musul tardé dinaa ko def xanaa lenn bu fekkee ma xam nee na bu dul loolu bi ma amee 18 ans mu ne ko ba bis ne tey 70 000 la ilaha illallah bis bu xëy def fajar la koy ba keroog bi muy génn àdduna dimanche ci suba gi wér dina 70 000 la ilaha illallah sunu yaay Aïchatou mu ne ko wér dina ko 70 000 la ilaha illallah وجاي من هنا تمشي شهر حيوان mu jóge fii dem seeti jur gi وخاض على الصالح mu jaar fii ci maamam Cheikh na Cheikh Saad ziyaare ko soog a ñëw قال عنه وجهه mu ne ah ma daal oom yi daal la yëg ne ñooy oomum daal la yëg ne ñooy métti oom yi ñu ne ko nañ jaar ci docteur bi mu am benn piqûre mu la piqûre rek yooyu feltoon waaw métti baax na ci métti nee na bi ñu jógee ba àgg fii foo xam ne soriwul mu ne chauffeur bi taxawal mu fekk ko mu toog ci oto bi la ilaha illallah mu ne ko man daal doom maa ngi lay xamal ne man jeexal naa damay kon léegi dañu wàññeeku wàññi jëla dim jaar ndax lii feebar lii ma yéeg man ci sama yaram docteur bi ñu ci dara mu wax laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah ba mu ñetti yoon nee na foofu la ilaha illa allah wa rasulullah nee na kuy seede ci nit da ngay seede ci moom loo xamante ne wallahi ay dara xeet kenn ku nekk da nga wéete ci sa bàmmeel la ilaha illa allah te lii da ko seede ngir yàlla nga xam ne mu seet ndax gimiñ gi dina yëngatuwaat gannaaw bi waxee laa ilaha illa allah ñetti yoon mu seet ko ba mat 15 minutes ndax xam na ne yenn saa yi moom daal xolam mu koy métti mu koy xool nee na waaye dara yënguwul bi mu lambee yaram mu seet ko ci côté bu nekk mu xool loxoom ñëpp mu xool ne lépp taxaw na mu ne chauffeur bi nañu wàññeeku ñu dellu la ilaha illallah xeet chan sa yàlla yàlla taasi war moom moo ko sang moo ko jullee la ilaha illallah am ñu ne ko tey ngaa xaar ba ñeneen ñi ñëw ñu xaar ñeneen ñëw ñu ne leen déedéet mu ne loolu mënuma ko
ndax sharia mayewul loolu نعرف لا الشريعة te ñun li ñu xam mooy sharia وهو رجاش تشهد عن واخر كلمة لا إله إلا الله koo xamante ne yaa ngi koy seedeel ne ba ne kàddu gi mujj wax mooy laa ilaha illa allah nee na bu ko benn nit julli woon sax doy la ilaha illallah na ku mel ne moom nee na waa Nimzaat yëpp ñëw هذه الطاعة كاملة بتاعته fii dafa mujj fees dell ñoom gaa nit ñi fi ñu jógee ñoom dina mujj jaaxal لو كنا حنينا شيء موريتانيا kon bu ñu xaaroon kon duñ ko mën a denc sax duñ ko mën a denc wallaahi xeetoon na wallaahi xeet moom moo ko jullee ñu denc ko wallaahi وصاني وصاني مرتين nee na dénk na ko ñaari yoon واحدة في جربل bu ñëwee ba Jurbel am na ndénkaan lu mu ko dénkoon واحدة عندنا وعلى أن يذكرها bi ñu demee ba Kaolack it ndénkaan loolu baamtuwaat na ko قال لي مصري قال لي هذا الشيخ بدون mu ne ko maa ngi lay dégg Cheikh Doudou Niang bu Thiès mu ne ko sama taalibe sama waajur la Cheikh Taalibe te léegi mag la te néew na doole maa ngi la koy dégg لا يقدر حد منه foofu ñu ko teg place am ñu ko teg muy représentant foofu bu kenn dindi مسجد الشيخ طالب بوي كان في بلاد jumaa Cheikh na Cheikh Taalibe bi nekk Thiès it na ko yore teg nañ ko ci loxoom lu mu ci def ànd nañ ci واحدة beneen bi ci des الشيخ بن عينين Cheikh Mal Aydin الشيخ بن دعالي doomu Cheikh Mouhamadou Ali bu Digaan mu ne ko dégg na la ko قال لي صدرت فوق اسعار منه ndax Cheikh Ibrahima rakkam la te moom Cheikh Aya moo ko cheikhal defar ko قال لي لا تخلي يعود فوق waaye nag nee ko na topp magam ku dir bagg na ko topp قال لي لا تقيس